Dile nek ci bir yow do koy sax yek sa xelé mo ci man parce que ma lay iri 1-0 hein d'accord nga lima jëm ci doomu adama ëpp na 50 personnes te buma la jëmé do dé dama lay jëm bi nga xamé do dé parce que nit ki boko bëggé jëm mu dé rek fi bul ko fi jëm fi bul jëm mais yeneen yëpp jëmal ba gannaaw suba loxo yek lepp jëmal ba dé mais ki semign la buñ mo dor hein pareil mo né ni sambu da ngay nan ñeneen dañuy tax seen ki ay paka ay paka paka may dara xex bu metti ma ñew di jël sa alal nga ne ma no do ko jël moy na ko jël fekk ya ngi xam nga paye dafa am paye nga xam ni ñuy no paka bu mo ñewé di ko jël nga ner ba set sa paka bayal bayal ma bañ nga jëm bo jëmé mo ne pax duggu nga xawa tit ma daw bu ma dawé té wona ma esapena mu duggé taxi jël ne almet tal jënd traversi du sorti ji dafa dem sama kër tek nalaw. Oui. Et puis je me rappelle, amna ben magal buma demone Ndiassane. Mais 180,000 la fa récolté mais dama ñëwaat rek sonu te dit lal bi nelaw. Sa way mo ne mo dafa diga musibo dama nako ban musibo. Ni mu tété té xaaliss bi ni mu tégal mu and ci raaw bi pour affaire seytane affaire yoy. Mu jël xaaliss bi xolal sandi ko ci and bi 180,000 yëpp lak. Ben 500 francs CFA mo ci dess. Ma ne ah ñama jëlon sen xaaliss moy li rek. Ay ñu ko yi ci ñu la. Ci solo daaw mu ci agressé. Waaw paka rek. Jafi bi dama la ci xamal nga wañe ko baye li nga wax timis yalla amul ki ci karam wour bi lañ mako doore jafi kak ma ñew ci police bi monte circulation muy ci le par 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 man ko chef dañ ma doon jafi gaane bele mu ñëna taxaw parce que nañ day nangul sama xaliss man mom ñoo andon mais dama té xaliss bi dama ko jox tank agunu ko ri ya wax mu door ma jafi ma ñew ci police bi di ko wax xam nga lu police bi tontu demal commissaire ya nga déposer plainte xolal lol demal commissaire nga déposer plainte téwou ma né ciix né wadi ciix xol nu mu démé ay way ñu touru mu ñëne japp jitt ñu nan ci biir mais dafa nelaw parce que bu nelaw won du mo wax demal commissaire ya nar ba ca ben tali dama ñëw né ko salam aleikum mu né malikum salam mu né ko jaama cigarette mu né ma ñaata mu né ko jaama 300 mu né ma 300 amul 190 ma mu né ko wa jaama 190 mu dem mu sagge ci kon affaire bi jël cigarette bi ñew jox ma ma téé fuma téé cigarette bi rek mané ko wa nar sama wajjet fuma joxe wajjet bi rek mané ko mbaj di lien bi mu né xap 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 mo ubi dugg ci biir comptoir bi dama ko tour sama mbubu xagnar yi yeb commencé yulé ko mu avancer arrêt taxi dox sama dox bama doxé bo kër ga bama ko wañé mu nek ay 800 et quelques mille ans ak ay chaîne oru jambo mais ma jël ko jaay ko nos tege bege ba aljana mais nak dama ci tollu won don ko def mais 2010 dafa 10 2011 koku c'était en 93 en 1993 oui tati bi ci ep moni moy bima demé Côte d'Ivoire waaw dem na ba Côte d'Ivoire fofu j'ai pay fofu dama pour ci moni hein oui ci dama dem ci entrevue dama demone pour xoslu ji dama dugg ci rek gis ben gel wax woko mu ñew ma am lu mako door affaireu serigne mu nangu ci pet xam nga ma woko mu yob ma negam ñu tok xam la suñ tok ci bir negam xolax mu ubi valise bi ma xol way valise bi genn wal gi yep xaliss la ak ay or yi nga xamne mar day talé mu ne ma woluma ken yor ak la wolu xara ba dem jënd dibi ak boisson fu mu démé di jënd ak dibi ak boisson ci la jël valise bi jël lepp wañé ko bu mu wañé ko mu nekkal ma ay 19 millions et quelques ak ay chaîne or ma nekk bir town nak di rajaxé oui di dor ay bal bo central ni ma tiix ma graissé 450,000 ñu bayma brigade criminelle fi ci Colovan ñiñ fi xamone ci bande yu magi bari won nañ trop mais vraiment opp nañu 20 mais bo xolé 20 tay 10 yi dé nañu
5 yi ñu ci digënté dundu ak dé mais 5 yi ñom ñu ngi dox normal té ci yoon lañ koy tek parce que xam nañ né 100 mètres vraiment metna trop parce que légui ak Ablaye Wade ñu mu ñëwé ñu nan gor gui doli ñu gor gui doyal ñu mais vraiment gor gui doli nañu parce que à 10h da nga doon gis ko yor Diassem yor Pakam jamaté ba mu né dal nangul limu yor police ñëw né ko taral mu jox police bi lim koy wara jox police bi jaar néré mom mu jaar néré dox doxam prison bam fay muju bam fay muju ci deug ci deug pénitencier ñu ngi def seen liguey yo xol nga nek doomu adama ñu duggal la ci bir nek tej la do genn amul saxet amul nit ñi ni ñu tanjalo ni sax liko upp na ñu tanjalo ci bir nek yi amul ubbi amul dara bo nek ki xajal ma yon ma jall mu sagale nday nga ne ko am ngay saga moy la waw ñu fëgg buntu bi alkati wo len leen ñaar soti len ndox door len ba ngeen tali jooni ak juroomi téméré nit ño fa nek nek bu nek di jël ñen téméré nit lool du yoon ñen téméré do maaluma ci ben nek yena bokk ben douce yena bokk ben fenn fu ngeen di sango yena bokk fenn fu ngeen teud amul séparation amul dara hein mais vraiment lool metti na woy pas pour nga bo génné sax da ngay gëna defat parce que daf lay may pour nga gëna defat parce que naxar bi nga daj fofu bon vraiment bo génné ti pat les plombs si bu gel pay nga koy jaay xam nga ñaar nga koy jaay pay 2500 si bu gel jël témir té ma len ko don jaay pay ba ne kon ay bakata masé ay robé lu ñabon yu bari silib bi rek dañ ma andi mo silib bi ñu dégg né jigeen ñi da wax mo jël silib bi ñoma témir andi mo jël mo ne la jël nga jamo 750 may mo pon ba paré sa bol añ jugé volé say mbokk ndil ko nga lek ko am wa dibul nga ben silib man la wax d'accord sa bol son nañu ay at xamul ñu gaay la mo len sonal xif ak sonu ak jiji jog sen dossier jiji jogul sen dossier en tant que magistrat nan damay grew ay way fuma gisee lol ci aduna magistrat dafa wara grew magistrat bu grewé chaque jour bëss bu nek comme c'est rêve dañuy déféré ñoon ñi déféré magistrat yi wara juger magistrat yi bu ñu grewé fañ leen di juger instant bi ci fait la marabouta damay def abru serigne damay bind damay khatim damay def lepp damay sét damay def mais xolal damay instant bi damay dox di tok samay pone 60 pantalon ay sol ay drayu ngand yor kurus di xagn la koloñ lol taxul ñu na serigne boko xamé ci bir xolal pour te montrer xolal dañu ne borom leel day dof mbamu lolou mbamu xam nga moy bi parce que dama ko neubou solo mako bodi bi solo ma yenen bagage mais mako soron moy lolou te xolal di alquran le te fi ñi taxaw ñep ay julit lañu mais ko ci raj alquran du lako won ki alquran la dama musa khatim jaay dama lay gis rek kora kor mu yene mo la mo wo la wax la sa loxo ni ngay talal ni boko talale ni mo wax la luy tak te du fay luy dul dañ ci aduna bo war accident sa dama la koy wax bu new wa amé sen koñ sax dama la koy wax rak tak ne la li ak li nga ne ne nga yakane mako wax fek ken waxumako ma jox wax la limo la wara jox mo bu ne lako jox lako gana xoluma sax may gis na lu bari mais ma ci waji fu mu nek ni han samay mam la ko don no parce que man ci tukulor encore ma delu don ci ballo moy lan debele mbacha bala maji kebo tobo toto sakoto mutor layoto mo galla mo kona sal mor ñu ne mo hebata yabata totata acira tobe to yo joño instant bobu tologuma ci xam xam bi feñu na mo mu nané à l'âge de 35 ans ci na mo feñu acira moy la muso am dom sax bo ñewé ci man ma def la nga am ay cheikh amul ma dem te ñew barki salatu ala nabi ak yalla mo fekke timis bo amé sa soxna bo ko togué sama nek ma def ko mo am ay cheikh su ala jabi billahi wallahi lazi mag amul reine amul